bismillahi rahmani rahimi astajiru bi janabillahi min asheytaani rajim an yadruni fi diini wa dunyaaya aw yasuduni aw ma umirtu aw yuiduni ala ma nuitu fi innahu la yakfi la anta ya rabbal alamina ya xayra munsilin waqa bi asbala wa xayra munsilin haba bi basbala salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqi wa xulqi itifaqa barke borom Tuuba Ahmadu bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe maam Ceerno Ibrahima Sylla Diwane moo leen di nuyu nuyoo bu sell bu tedd bu màgg fas yéene koo joyal jëm ko ci suñ mbokki jullit yi suñ mbokki taalibe yi di leen nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bu nu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala julli ci sangub sang yu xayrul wara njool Makka di ko ñaanal di ñaanal ay sahabaam wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diini di ñaanal Seyxuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar yàlla na nu yàlla fayal Ahmadu lu ma mas a fay ku ko liggéeyal ngeen ji fay di ñaanal Seex Muhammadu lil Muntaxa mu yàgg fi lool te wér te àggali yéenam ak yu mébétam di siyaare mboolem jullit yi te di leen ndokkeel ci bés bu tedd bu màgg bii nga xam ne moom la ñu génn démb muy ndigal loo xam ne yàlla buur bi subhaanahu wa taala moo na ko sant mu bokk ci ponki lislaam yàlla may nu tawfeex ba nu jooxe ko ba mu àgg ci ni nu ko mane waaye di ñaan yàlla nu nangul ca na mu ko bëggee ndax am na ñu ko fekkewu daaw te fekkewuñu ko ren kon bu nu yàlla mayee nu fekk du sunu njàmbaar nu ciy sant yàlla buur bi subhaanahu wa taala di ñaan yàlla nu may nu fekke ko ayaat te lépp luñ ci jàmm rek yàlla nu ko yàlla nangul xam naa wax ji du gudd ndax li fi matoon a wax ci ak leeral ak li tax ñu daja fi ak borom bis bi yëpp maanaam kilifa yi wax nañ ko sëñ Yéri Abdou Khadir jërëjëf kàddu yi macha allah istiqaama ji nga xam ne sa turandoo ca la taxawoon yoon woowu rek nga taxaw kàddu yi dal na am na xam-xam am na yar am teggin fasaana itam te loolu rek la ñu bëgg ci wax te loolu nga wax ñun ñi waxaat li wax yëpp suñ wax bu matul mottali na ko waaye sëriñ daam li mu wax fii doy na sëkk ndax ñun ñëpp kàddu yu seede rek lañu fi wax sëriñ bi mooy ñaan nit amul lu gën a foor kilifaam te bis la nga gën a bëgg nga woote ja sa kilifa ñëw teew ca sa xol sedd na ba Ibrahima loolu lépp am na dara manqué tu ci sa xalifa di sëriñ daam wax kàddu yi mu wax te ñun ñu bokk ko ak moom seede ko ndax xasida moo ñu boole xasida mooy sama kóllëre ak yow yaakaar naa jërul ma koy tudd ndax boo ko tuddee dafay mel ne da nga cee jéem a gis sa bopp te sëriñ bi kenn ku nekk ak fu mu la ci féetale waaye yow dañoo daje ci biir baawoo guddi xasida ak sëriñ Touba ma toog fa ci nooru daal ni jàng fa ab lim du ma ko tudd ndax day niru leneen ñu xëy boole ñu ab dal man ak yow Fallou Faye jàngkat ya man ma santaat sëriñ Touba ndax seex saa nga fa sëriñ saa nga fa te boolewuñ ma ak ñoom ab dal li may dund ci sëriñ Touba foofu danaa fi taxaw leeral fi tuuti li may dund ci sëriñ Touba loolu la ma sëriñ bi cërale ba boole ma ak ña koy liggéey ndax li ma ne seex saa nga fa sëriñ Mbàkke yaa nga fa ndax man mii di wax ak yow soxna Roqayatu Mbàkke caatu maam Ceerno Birahim rek sëriñ Touba mooy sama waajuru jigéen kon manoon na maa dem fa Mbàkke ya waaye sëriñ ma Paate Sylla mi nga xam ne bokkoon na akub naanu sëriñ Daaru Asan Njaay ci wanagu sëriñ Touba moo jur sëriñ Ousseynou Sylla sëriñ Ousseynou jur ma kon kooka man na ma dem ca seex ya waaye foofu yi ma bëgg a wax foofu rek man fi ma féeti ci xasiida yi ak fi may liggéeyale sëriñ bi ñay liggéeyal sëriñ bi ci foofu ñooñu laa bokkoo ñu yem fanaan ba bët set di yendu di waxtaan ba ngay waaj a gont te xamoo nu ma tudd xamoo noo tudd xamoo ku ma doon xamoo ko yow yaa dem waaw sëriñ bi yow de démb ba léegi ñu ngi waxtaan rek te xaw ma koo doon xaw ma ku ma doon waaye sëriñ Tuubaa rek la ñuy waxtaane ma ne ko waaw man de wax dëgg yàlla
Serigne Touba di moo ma ñor nga ne ma dëkk bi ñuy wax Ipisa mos nga faa dem man nag Espagne tey laa fi mos a ñëw te jaayanteeg Nooru Daarayni moo tax ma ñëw ndax damaa jaayanteeg Serigne Touba fépp fuñ koy wooteel bi su xasida ma dagg bii ab ñoo dem fa muy Paris Angleterre Espagne Serigne Touba defal na ma possibilité bi itam du sama ngóora ma dagg bii wàcc Espagne xaw ma fa kenn guddi xasida ga mee indi dem jàpp ñëw jàng bu jàpp mi tojee ma jàngaat ba fajar jot yaakaar na ma defa juróomi Nooru Daarayni loola am lum la def nga ne ma Espagne mas nga Ipisa xam nga ko mën na leen déedéet nga ne ma ñun day sëriñ si ñooy laaj suñuy numéro waaye yow doo laaj suñu numéro ñun ñoo lay laaj sa numéro nga ñëw ñu teeru la dalal la teral la man ko loolu da bëgg daa ko ndax sëriñ buy dox te xamoo ci réew ma nga ne boo fa amee loolu taw feex la ñu tàggatoo ci loolu ma jël xasida ak aljaddatul hajira yaakaar naa jox ko Fallu Fay addiya lii moom boole ma ak Baye Ibrahima waaye dama leen di seereel ne maa ngi moom ak ñi ma bokkal ndey ak baay xàmmeewu ma leen te jàpp naa ne sax moom laa gën a bëgg ndax moom laa gën a bokkal pas-pas moom laa bokkal lu may liggéey ci xasida lii nag li tax ma koy seere fii la ñu juddoo man ak yow ci Touba gi Mahrousa daje ci àll bi door faa xamante fasante fa kóllëre tey jii ma door a ñëw fii ci sa bis kon loola dafa rëy lool ci man ma koy teereel bokk sa bokk yi ak taxarit yi di leen xamal ne jëmm ju baax a ngi nii jëmm ju bëgg lu baax a ngi nii ku bëgg liggéey Serigne Touba gi di li tax loolu mu bëgg ma seere ko ci kanam sëriñ bi mooy yaakaaram tam xam ci ma toll ci moom di ko ñaanal di ko sàkkul kon kàddu yooyu yellu na mu sëriñ bi jotti ndax mu man ma àggalil sama yéene ji ma am ci Baye Ibrahima loolu rek moo tax Baye Ibrahima bëgg ne na li may wax na ko sëriñ bi dégg loolu rek la ci jublu waaye du leneen kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci tuuru mboolem ñii fi daje di samay bokki taalibe di samay xarit di samay wëllëre ndax wëllëre Baye Ibrahima loolu sama wëllëre la kon suñ baare ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax ci tuuru mbooloom yëpp nag di lay jox sa wàccuwaay wi la yàlla bor bi subhanahu wa taala jox di nuyu Serigne Makhtar Ndiaye ci tuuru moom itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi fi ñi ngi yooyu nuyu di la siyaare di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay wi leen yàlla bor bi subhanahu wa taala jox di nuyu Serigne Cheikh Soda Ndiaye waaye Serigne Mountakha Sarak jiitam ñu ngi koy nuyu ci tuuru mbooloo mii nga xam ne ñoom la fi fekk di nuyu Serigne Cheikh Lo bi nga xam ne mooy xalifa bu wàllu yéen ni magi Serigne Dame mi Serigne Dame di magi Serigne Baye Ibrahima Lo ak Serigne Dame Mare ma ñoom ñi ñëpp kon doonul ne dañuy conférence waaye kàddu yu seede la yoo xam ne yu dëgg ci ñu yu ànd ak ñaan ànd ak ngërëm ànd ak xol bu sedd daa am fu nu toll nag moo tax fi ñu toll nii waxi noonu rek lay mën a demee waaye Baye Ibrahima lii xam na kon Baye Serigne ñi ngi lay siyaarewaat bu baax a baax ñooy bokk daje ci àll bi di liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi di liggéeyal Serigne Touba ci taalibe yi kon bu nu dajee fii bis bu mel nii am kenn ku nekk la nga xam ci lu baax ci sa morom ci Serigne Touba rek tax war nga ko mën a séddee kon Serigne ji li kaayu de li ci des lépp mën ngeen ñu ko àggaleel tey sunu xol dafa sedd te am fu nu toll loolu rek moo tax mënuñu woon a ñàkk jël kàddu waaye nag du xam-xam du leneen yàlla na yàlla booyee dimbale li fi mat a wax ci studio bi wax nañ ko liñ fi war a sàkku ci ñaan itam suñ daam sàkku na ko kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaare te di la ñaanal di ñaan ci yàlla ak sa daraje maam yi yàlla guddal soo fan yaag sa rak yëpp ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi nag ñu ngi ñëpp di sant ñëpp di wax yow fi subhaan nag ayam wa tahiyatum fi salaamun wa axiru da'waahum ani alhamdulillahi rabbil alamin di siyaare mbokki julli fi nekk yëpp di sant nag Baye Ibra Lo mii nga xam ne moo woote lii ba ñu mën a siyaare ci kaw siyaar boobu itam nee na ci kaw siyaar boobu itam wolof dafay wax lu tuuti nee na wolof day dana wax ci ay waxam tuuti danaan li nekk ci googu ganaar seq gi ba muy sàpp ka pët pëti nee na day wax ne olof day wax ne li nekk ci
gogub ginaar bi maanaam ci biir bi ba muy pët-pëti di cëpp-cëppi nee na mu ngi ci biirub xabban nag xale ku ci xamul mooy nag wu mat rek wu góor nee na moom te du ca cëpp-cëppi day nem rek li ma jublu foofu nag ne li mu jublu ci loolu ñii ci sunu wet nee na ñii ci sunu wet di kilifay jataay bi fi Sëriñ Tuubaa doon tibbale ñëpp nee na fi sëñ Tuubaa doon tibbale ñëpp fële leen tibbale te Sëriñ Tuubaa sañ buy tibbal nit te sëñ bi kat buy tibbal nit du mel ne koy palmaan nit di ko baxa di baxa keneen nee na sëriñ bi du jaawale mbir yi waaw te moom da leen a paxa ba noppi da leen di tibbal ba ñu doyal ci gàttal ci gàttal muy soog a jox ñedd yi ak ñeneen yi ci des ñeneen ñi ndax ku xam sëñ daaru nee na ko xam sëriñ daaru xam nga ne jàkkay daaru xudóos ji xam nga ne jàkkay daaru xudóos ji ñeent fukki guddi la jiite ku tedd ñeent fukki guddi la fi jiite ku tedd gi Seexuna Ahmadul Xaadim ci ndigalam ba bayti gii nga gis ba bayti gi nga gis képp kuñ koy taxawuloo njaay lay sant képp kuñ koy taxawuloo nee na njaay ngay sant njabootu sëriñ daaru ngay doon daanaka du ma ko guddal ndax waaw day ëpp ci man waaw moom xolam dafa sedd rek kon nee na day gàttañ lu kaddu yi na lu nit di naw ndax bari na nee na lu nit di naw de te ñàkk xam nday jaata te nee na ñàkk xam nday ja rek a tax nag bari na lu nit di soofantal it bari na lu nit di sofantal maanaam xaw koo cof te ñàkk xam nday jaata te ñàkk xam nday ja rek a tax ñii ci sama gannaaw sëriñ Cheikh nee na ñii ci ginnaawam damaa xam seen biir xam seen biir nee dafa xam ci ñoom lu bari seen biir ak seen bitti ndax juróom-ñetti fukki at yu manqué tuuti du benn nee na moom nag mu ngi bëgg a dem mag nag ne ndax juróom-ñetti fukki atam li ci manqué bëreetul nag fekke ci yu bari nag kon nag fekke na la yu bari xam yu bari nekk ca réew moom a ngeen di tudd nekkit Espagne gee ñuy tudd nag 73 laa fa def 73 1973 bari na xale yu ci juddu nee na ñuy woote bis bi juddu waaw nee na bàyyi bi muy woote jotaay bi de booba gëneegul àdduna nag te moom sañ na ko wax nag waaw kon nag dalal doomi Serigne Touba yëpp nag nee na koo fi dëgg rek yi ma nekk tolloo doomi Serigne Touba yi ñëw Espagne tudd Seex Murtada caatum Seexul Xaddim doy na ci sëti sëñ Touba yi sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Mbàkke Soxna kilifa yooyu fanweeri at ak ñett yaay ne yore dëkk ba nag jiite daayira ba fanweeri at ak ñett li ma bëgg a wax foofu daam mën nga ko yeggale waaw li mu bëgg a wax rek mooy ci expérience rek la bëgg a wax ne li muy wax yëpp ci la ko teg bëgg ñu gën a xamaat sang yi nu bokkal jotaay bi ñii moom ndax sànq damaa wax ne sëriñ Daam Xari sëriñ ma sàmbaw mi maam Njaay Góoli ma kodde jaara te ma kodde jaara ak Njaay Fatma jaara bokk ndey ak baay Njaay Fatma jaara di way juru sëriñ Mor Njaay mii way juru sëriñ Daarul Asan kon sëriñ ma sàmba wum mi ak sëriñ Daaru Asan Njaay seen ñaari maam yu góor yi nga xamante ne ñooy seen way jur ñoo bokk ndey ak baay kon loo sëriñ ma sàmbaw mi nag sëriñ Daaru day magam mu dëggal ko jox ko boppam ànd ak moom ci sëñ Tuubaa ba noppi yem ci sëriñ Daaru moo tax sëriñ Daaru jox ko cër boo xam ne wuutalewu ko ak cër bi mu jox boppam waaye loola la ko firndeel mooy sëriñ Daaru faf dafa jër doomam ji ñuy wax soxna Xari Asan jox ko sëriñ Masamba Wum mi soxna Xari Asan Njaay moomu mooy way juru sëriñ Daam Xari mii way juru sëriñ Baara mi ak sëriñ Maxtaar mi ak sëriñ Muntaxa mi di way juru tamit sëriñ Ablaay Xari mi nga xam ne mooy way juru sëriñ Maam Seex mi kon loolu dafay loo xam ne dafa rëy
te ñu war ko xamle fii ci jataay bi ngir rek ñun ñëpp ñu xam ne jataay bii tey ñoo ngi jataayoo ak Serigne Darou Assane Ndiaye tey jii ñoo ngi jataayoo fii ak Serigne Abdou Khadr mii nga xam ne mooy xalifa Serigne Darou Assane yooyu ay yëg-yëg la yoo xam ne man xam naa sëñ Cheikh ku ñàkk sago laa waaye moom daf maa foofu moo tax bu bëggoon a dugg ci yooyu kon na ko eggale aal te balay aal di ko dab nag mu dab ma moo gën loolu tax mu jox ma kàddu yi ma jël ko kon ñu jox sang yu tedd yi kàddu yi ndax ñoom day dañoo fonk seenu taalibe waaye seen temps day ak a xat lool kon nag xam naa bu ñuy yóbbu kàddu yi ci ñoom dañuy jox Cheikh Moustapha mi xam ne ku am wàccu waaye li ci xasida yi di jàng katub sëriñ bi mook Baye Ibrahima mi mu yëkkati ay bayit rek ñu jox sëriñ bi kon sëñ Moustapha bismillah auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barki xaadima rasul katabtu wa kulli faaraqa sanba wa sirka wa xablu stara rabbil lasi bihtuhu tarka kawaani afisun maanihun jumlatal hida wali xaada axbaaban bihim ushurin nuska katabtu wa xasdi sukru rabbi muxaatiban liman hubbuhu an kalkali sax danka karumta wa fuxtal kulla yaa xayra mursalin alayka salatan tiibu axjalal miska mikanu wala tasal fi tuxa wa rusli mujtahidan kay laa yulaqiyaka nisyan wal fitan ولا تسل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك النسيان والفتن maam Darou Assane Ndiaye murid yi jagul leen diglu ma wax leen li leen bégal yéen ci sëñ Assane Ndiaye ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Baara Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Massamba mi ànd ak mboolem ay rakkam sëñ Maxtaar sëñ Muntaxa ak sëñ Maam Cheikh ak mboolem njabootu kër gi yëpp ñu yëkkati loolu ay kàddu ma lootu ci lool waaye sëriñ bi daa waxoon ne laa tafaalu shay'an bi ghayri idn fal idn shartun fi qabli sha'n loolu képp moo ñu yëkkati loolu kàddu am na ndigal moom caabi la wala fi dañuy wax ne bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi kon dañuy yëkkati ay kàddu rek ci kàddu yu gàtt ndax jataay bi xaw naa yàgg te li mat a wax lépp wax nañ ko sëriñ bi day seede rek ak a cant ak ñaan seede yi nag mu jëm ci njabootug Looyeen te buñ ko waxee bàyyi Cheikh mii moo ci mag ak seen daam ak bàyyi Ibrahima mi waral bis bi ak seeni bokk ñëpp sëriñ bi mi ngi seedal mbokki taalibe bi ne ñoom kat ay taalibe leen yu dëggal yoo xam ne ci seeni maam ak seeni maamaat ñoo àndoon ak seeni maam ba ñoom ñii ñu fekkante fi ñu ànd te ànd ba lépp di rafet na seen maam takkoo woon seeni wajur takkoo woon ko ànd ak seen maam seen Masamba Ummi seen baay koddeloo ànd ko ak seen daam ñoom it noonu képp lan ànd ak ñoom muy ak dëggu akuk taalibe kon ñi ngi ñaan loolu na yàgg lool te sax mi ngi seedal ñëpp ne ay taalibe leen yoo xam ne sëriñ bi gërëm na leen ndax ab taalibe amul lu bëgg sëriñam te lii feeñ na ci kàddu yi seen daam yi feeñ na ci kàddu Baay Cheikh yi feeñ na ci kàddu suñu Ibra gi daanu léegi mooy ñu bëgg seen sëriñ leen te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw haddiyaatin kon murid bi ñett yi rek les ko tegal
mooy tax mu mën a doon am murit te ak texe ñeel ko mooy liggéey sëriñam bëgg ko te di ko joxe addiya ñett yi yëpp nag sëriñ bi mi ngi seedeel ne njaboot gii ñu ngi ci Baye Cheikh seede na ko te moo ci mag te ay kàddum feeñ na ci waaye Baye Sëñ Daam mii ak si Baye Ibra Lo mii ñoom ñëpp ay murit lan seen njaboot it ay murit lan ñu dëggal lan ñu bëgg Sëñ Daaru Xasan lan rawatina seen bunt Sëñ Daaru Xasan te mooy Sëñ Masamba mi te Sëñ Daam wax na ko léegi Sëñ Masamba mi moo Sëñ Daaru Xasan ñoo bokk Baye ay doomi Baye lan ndax ni mu ko waxee Njaay Faat ma jaar ak ma Kodda jaar ñoo bokk ndey ak Baye soxna jaaree seen wajuru jigéen seer maram cooy mi sant njara seer mooy seen wajuru góor ñun ñëpp sa di dem ba njare lan waaye Sëñ Masamba daa futteeku nag parce que ni liggéey Sëñ Daaru Xasan ndax bi muy jébbalu ci Sëñ Daaru Xasan boobu Sëñ Tuubaa ngi fi te am na ay mag ñoo xam ne ku ñuy wax maam Seer Njaay Jeng nga xam ne ñoom ay classe la noonu moom Sëñ Masamba mi bi muy dem di jébbalu ci Sëñ Tuubaa Sëñ Masamba mi la àndal dem ngir mu seedee ko waaye Sëñ Masamba boobu gisul dara lu dul Sëñ Daaru Xasan boobu borom Tuubaa ngi fi waaye xam na ne li mu bëgg moom ak li mu wut lépp mi ngi ci Sëñ Daaru Xasan te li nekk Sëñ Daaru Xasan mën a ci Sëñ Tuubaa moo tax mu ànd ak magam di ko liggéeyal ba sëriñ bi gërëm ngërëm loolu yi la Sëñ Daaru Xasan am ci Sëñ Tuubaa rek la Sëñ Masamba mi am ci Sëñ Daaru Xasan ndax Sëñ Tuubaa daa gërëm Sëñ Daaru Xasan ne ko faalam bi anni raadin anka muttalibun inchaaka alfawdu min mawlaaka wal mikan na nga xam ne yow Xasan Njaay gërëm naa la wax ko ba muy ñaari yoon te mag lépp lu mu wax di ko baamtal la mu wax ñor na ko Sëñ Tuubaa ku gërëm Sëñ Daaru Xasan dama ne nag ñi ànd ak Sëñ Tuubaa ñëpp nag mag ñëpp sëriñ bi gërëm na leen waaye ngërëmal Sëñ Daaru Xasan lii moom sëriñ bi da koo bindal boppam ñëw ma nag bindul kenn sa ngërëm waaye Sëñ Xasan moom Sëñ Tuubaa ko bindal boppam gërëm ko te mag bu la gërëmee bind ko la muy wax ñor na ko ba pare it teg ca damay wax ne képp ku la liggéeyal doo ko gërëm nit saa boo ko bu la gërëmee rek liggéeyal nga ko beneen ba ci des mooy da koo digal da koo digal da koo wax ne ko falaa tësal fittu xoo wa rus mujtahidan kay laa yulaa xeekal ansaan wal fitan bul dañ ca la ma la xamoon mooy ak jub ak ragal yàlla kon nit saa bu la dénkee rek wóolu na la moo tax it Sëñ Daaru Xasan Sëñ Tuubaa da koo dénk beneen ba des da koo ñaanal dañuy wax ne nit saa bu la ñaanalee yéene na la jazaaka rabbuka fi daarayni ya xasan xayran bi jaahi alladi min najlil xasan kon Sëñ Tuubaa li Sëñ Xasan am ci moom du mën a kenn amu ko waaye Sëñ Daaru Xasan mii daal ñun dong ñoo ko am te it damay wax ne nit ñett rek la am muy digganteem ak boroomam digganteem ak ay bokkam digganteem ak njabootam te ñett yëpp Sëñ Tuubaa wane na ne Sëñ Xasan Njaay moomu ci doy waxtu julli jot na mu ne ko Xasan Njaay doxal ñu julli kon Sëñ Tuubaa Sëñ Daaru Xasan doy na ko ci digganteem ak boroomam yëkkati na ab taawam soxna Fat Ja dénk ko ku la jox sa ak njaboot wóolu na la doy nga ci njabootam beneen bi ci des it mooy bi mu dem ci yoonu géej gi Baye Cheikh wax na ko léegi fii la ko duggal li'tikaaf ñeent fukki guddi ci bayti gii mu ne ko xoolal yoon yi ba mu génnee mu ne ko yoonu jàmm dong mu ci njëkk moo ciy mujj ci la Sëñ Tuubaa laxasoo ci 1895 ngir dem ci yoonu géej gi kon loolu lu am solo la mooy kon doy na ko ci digganteem ak boromam doy na ko ci diggante ak njabootam waaye doy na ko ci mbiri boppam te ñett yi dong la nit waaye loolu it moo dal Sëñ Masamba bi ko Sëñ Daaru Xasan gërëmee dafa yëkkati doomam soxna Xëri Asan sëñ bi wax na ko léegi jox ko te bokk na ci njaboot gi mag ci njaboot Sëñ Xasan Njaay kon lam defoon ak Sëñ Tuubaa noonu la defaat ak Sëñ Masamba yëkkati njabootam jox ko ndigal mu delluwaat Daaru Njaay kër Sëñ Bàcci gee mu sanc ko ak dëkk yu ko wër yëpp yar fa njaboot ga di leen tërbiye ci jaamu yàlla ak la Sëñ Daaru Xasan defoon ci moom Sëñ Daaru Xasan nag neewoon na Sëñ Masamba mi ne ko Masamba bu waxtu julli jotee na nga dem ca jàkka ja ca mbooloo ma taxaw boo xëyee na nga yor sa jukkib alxuraan na nga ko jàng boo paree na nga dem tool daan na ko nang ci sax nag ba booba ku am dëgg des na ko xam lii la dénkoon Sëñ Masamba bi moom Sëñ Daaru Xasan te loolu ci la nekkoon loolu it Sëñ Baara mi wax ne loolu yii fi nekkoon démb ak bëkk démb jógewu fi waaye ñii nga xam ne ñooy njabootu loolu la seen maam xamoon ba tax mu toppan Sëñ Daaru Xasan Sëñ Masamba mi waaye topp ay doomam Sëñ Daam ba Sëñ Ablaay Sëñ Mbay ba ñoom ñii te loolu dara jógewu ci kon ñi leen di seedal na ay taalibe leen yu nangu seenu taalibe ay jàmbaar lan ci joxe addiye ci liggéey suñu sëñ ci bëggu kon Baye Ibra sëriñ bi mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ci taxawaay bu rafet bi ndax boo woote woon leneen des nañ ci rus dañ ci am gàcce te duñ ci mën dara
boo wootoon ak cabar war a ak sabar war a leneen des na ci ruus des na am gàcc te duñ ci mën dara waaye ndokk yàlla ba nga wootee léppi sëñ Tuubaa ak xasida yi kon ci gën nga leen ndax sëñ Cheikh day wax ne ab sëriñ bu ko ay taalibe noppee wër mu noppee doon sëriñ kon sëriñ sii lim yar taalibe yi te nga nekk ci di ci woote kon loolu sant nan la ci gërëm nan la ci bu baax a baax si gil nga leen beneen bi des di sant bokk yëpp nag ñi fi teew sëriñ bi nee na ku fi teew moom nga fi teewal mi ngi sant Baye Cheikh ak njaboot gi di sant njabootu Baye Abdoulaye Niang gi di sant mboolem ahlu xasida yëpp ñi fi teew moo xam ñi jël kàddu moo xam ñi ko jëlul la di sant sëñ Xaarim Kebe mi nga xam ne wala réew sëñ bàyyi loolu la ak mbokki dëkkandoo yëpp nag loolu mooy kàddu cant yi mooy kàddu ngërëm yi di wax ne li ci des muy ay ñaan mi ngi ñaan bërëb bii yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko ñëpp seen Baye Ibra yàlla na yàlla doon la taxaw yàlla na yàlla kàttan la mboolem ku fi teew yàlla na yàlla facce ajo zaahiran wa baatinan ñu ngi teew mboolem site internet yi nga xam ne ñoo ànd ak Baye Ibra Lo di ci liggéey bi boobu ba tey Darou Ndiaye TV ak waa Taïf Asnaal Xadim ñëpp ak mboolem site yi ñu xam ak ñu xamul ñëpp sëriñ bi mi ngi leen sant di leen gërëm di ñaan liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla yëkkati ku fi teew yàlla na yàlla faj si aajo zaahiran wa baatinan tànk yi ñuy dikki ak yi ñuy dellu yàlla doon tànk njéggal wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu